Sonko sax du ko bëgg ndax vidéo boobu lam cee gis ci commentaire moo ko dul neex na la génn ci détail yooyu ñu concentré wu ci Ousmane Sonko cote Ousmane Sonko day nekk candidat par force massifier booy yi fexe nit ñi am kan na leen nekk ci yooyu quoi ba pare benn patriote yi nga xamante ne dalal keroog dem naa ba koy ñaan président Ousmane Sonko non ko président Ousmane Sonko xam nga laa bëgg nga ñaan patriote yi ana fu ñuy wàññee kii bi sax kilim bi dafa fort ma ne ko président Ousmane Sonko xam nga laa bëgg nga ñaan kii nga ñaan patriote yi mooy patriote yi nekk bitim réew te ñu am papier fi laa waroon jàddee di shoot wala ma dem ba fee rek te ñu am papier na leen ñaan ñoom ñëpp nañ ñëw campagne ci ñu bañ a toog bitim réew kese gis nga projet bi wóor na yàlla buñ naree toog ay bitim réew di wax kese surtout maa gars yi kawmaan yi nañ defandoo descente wallahi Macky Sall balaa mënoon ci dëgg kawmaan yëpp defandoo descente nga xamante ni gars yi dañuy wàcc di campagne comme ni Cheikh Antoine def dugg ci àll yi dugg ci dëkk yi faxa suñu mbokk yi ndax xam nga li ma doon wax kër barki dem benn patriote mu ni moom seen waa kër ay APR lañ ma ni ko man de lenn la laay sant yàlla maa ngi koy sant yàlla li may sant yàlla bëri na sax mais lii dama koy sant yàlla mooy sama famille boo xamante son progéniture maam ñëpp Ousmane Sonko la ñuy voté loolu dama ko sant yàlla maanaam suñu famille néeg boo ci dugg ñëpp Ousmane Sonko la ñuy voté te kenn ku ci nekk patriote nekk kaw kenn ku ci nekk loolu moo war a nekk sa combat balaa ngaa gën di woote ci biti nga fexe ba sa famille ñëpp nga convaincre leen ci Ousmane Sonko même bu dee da nga leen di saraxu même bu dee da nga leen di jooyal sukkaleen ba nga xamante ne nii loolu damay gagné ci biir kër gi balaa ngaa gën ci mbedd mi man de loolu dama koy fier sama fierté la man sama famille moom xaw ma dama koy sant mais Diallo moom tax mënul voté moom am lu ma sax njariñ anyway bu mënul voté su ma néew ci mais maanaam lépp loo xamante ni góor gi seen moo ko jur ak Mariama Kane Ousmane Sonko la ñu voté loolu sant naa ko yàlla loolu xéwal mënut a paase loolu patriote loolu il faut que ngeen li ma leen wax nii dafa xóot moo tax bàyyi wala xel mais barki alxuraan loolu dara gun koo for kenn ku nekk sa famille nga make sure que ni sa waa famille yëpp dinañu voté Ousmane Sonko kooku dóor yi métti yi nar a dóor ku candidat bi jàkkaarloo Ousmane Sonko c'est-à-dire nga li may wax ni mënoon ko sax comprendre quoi lu xóot la dafa is a deep cut kenn ku nekk nga def sa combat sa famille di nga fexe bañ 90% bi yëpp Ousmane Sonko la ñuy voté c'est-à-dire loolu mooy affaire bi quoi billahi kaw maa ni doole bi ñu am utilisé woon ko sax bu ñu ko utilisé woon yàlla xam na ni coow li ñii duñu yàpp sax quoi wax ji dootu du bëri sax ni mu bëri nam war a bëri nii gars yi taxaw bu ne salaamaaleykum bu manifestation ama fenn nga fexe ba sa waa koñ nga fexe bay kaw gaay bi nga yónnee sa benn 25 000 30 000 jox booy leen jël leen benn bus boo leen demee fexe ba booy dugg ci bus bi dem fu ñu woote day fees del jaay leen doole carrément xam nga ñoom dañuy sàcc xaalis bi lekk ko ñoom seen biir mais ñun li ñuy lekk li ñuy def ñoo ko li ñuy am ñoo ko liggéey mais ñu leen di jaay suñu alal bi ñuy liggéey sonn ci ñu leen ciy jaay doole di leen wan ni carrément yaakaaruñ ci yéen te ñun li ñu bëgg a def dinañ ko def comprendre woon sax fi may xewee ni instant bi yàlla xam nga bu ngeen ko comprendre woon projet bu neex a gañ lañ yor projet bu neex a gañe te ki ñu àndal moo neex a jaay projet bi ñu yor moo neex a jaay mais yàlla baax na quoi Macky bu amoon ay genre yu dëgër bopp yoo xamante ni comme sama genre yi nga xamante ni seen yoon nëw ci li ñu seen bëgg-bëgg man lu neex Ousmane Sonko laay lijji lu neex Ousmane Sonko sama nëw ci ay dossiers ay Mame Mbaye Niang ay kañang su ma patriote et sax xam nga audio yi ngeen di déglu woon xam nga kañ laa ko déglu woon mars 2021 laa déglu woon audio yi ngeen di wax ni mars 2021 laa ko déglu woon yàlla ma tiim xam na loolu mars laa déglu woon audio yooyu c'est-à-dire gis nga ñii dañ leen a war a wan dañ leen a raw ci lu bari ci terrain bi dañ leen a war a raw ci lu bëree bari malheureusement ñun da ngay waaru billahi wallahi projet bi dañ koo téye fi mu doon nii ba nga xamante ni ñoom si moom xamuñu duñ fu ñuy jaar mais ñun ñooy dem di indi ay déglu ay sëriñ bi wax na nangam ay nañ benn neutre ay neutre yu siitaan ñu ne suñu biir di leen wax loo ay wax yu ñaaw ci sëriñ benn sëriñ ngeen ko leen man li ma gën a neex gën a kontaan gën a bégloo mooy li suñu Abdou Karim wax maanaam suñu Abdou Karim li mu wax dafa amul lu ko gën a neex lu ko gën a mature lu ko gën a nekk waxi kilifa wallaahi man suñu Abdou Karim li mu wax man dama loolu dafa sedd sama xol ñun mag ñi de mënuñoo ànd ku dul Macky ñun de nguur lañ mën àndal waaye xale yi libéré xale yi oh yéen wax jooju soo leen ko diggee da ngeen a war a kontaan sëñ Abdou Karim gën koo ñaanal wér gën koo ñaanal ak yokk mu gudd fan parce que lim ñu libéré non yéen comprendre parce que man damaa xam daayira boo xamante nii boo yëpp ay patriote lañ daayira sëñ Abdou Karim boo xam boo yëpp ay patriote lañ boo yëpp ay Ousmane Sonko lañ sans exception nag loolu buñ ko amee nan lay fi nekkee ay neutre nation bi seytaane bëgg wax sëñ bi lu ñaaw rek dugg ci jaare ko ci ñun dem di wax sëñ bi lu ñaaw ñu koy jël di ko accepté da génn ci yooyu patriote moo tax li ma wax chaque jour
mënoo des fois yenn gars yi di man da jóoriñ say laay déglu yow tamit te loolu bu dara xewee yow laay déglu ci li nga ma ciy informé loolu laay gëm man li ma leen informé chaque jour que mooy bu leen partagé lu ñaaw bu leen wax lu ñaaw ci benn kilifa te man duma ko mës a partagé lu ñaaw ak lu kii ci benn kilifa ku mu mënti doon même bu nekkee sax moom kilifa li mu def di yoon duma la ko partagé mais non patriote bëgg nañ partagé bëgg nañ ci démb am na ko dugal au lundi démb xamante mardi la lundi 21 février nii mais ça ay fausse news quoi gars yi di ko partagé comme c'est pas possible mel ni yéen bu leen waxee lundi démb nekk mardi 21 février nga arrière calendrier nga xool ndax xam nga balaa ngaa partagé nga ni ok xaaral ma xool lundi 21 février la tombé woon ci 2022 bi mu nekk lundi nga xam ni kon lii bi ñu koy def jamono législative la woon mais non patriote yàkkamte nañ partagé yàkkamte nañ information lu ñu gis ak yàkkamte nañ ko partagé maa ko njëkk a partagé surtout loolu maa ko njëkk a partagé maa ko njëkk a publié ça dañuy salter en fait bu benn sans combat bi quoi da ngay dem ba sa crédibilité da nga koy yàq man loolu moo ma dimbali la ma yàlla dimbali ci wàllu lu ma nekk ci combat bi. partagé moom boo ma ko yónnee sax ni ma yónnee dara ni ma partagé lii am na ñu ma ci mere sax ne ñaan duñu waxatee man ñoo xam parce que man ay yónnee nañu partagé pourquoi may partagé sa bopp li ma ñor man dinaa ko partagé bottom line mais di ma yónnee fa naa partagé ma ko pourquoi ma la koy partagé ko sa bopp. mais patriote da ngay waaru quoi billaay des fois xool xeex bi day neex mais day jékki-jékki rek moom ma dugal ci ceebu jën boo xamante ni xam nga di fekk ceebu jën ndëj mu soxor nga dégg rek ñu dugal raas xam nga loolu ànd la ndëj mu soxor dëgg kon laa koy jaar maa ngi dawal si ngeen ñëw ci lii des fois da ngay jékki ñu changé position te lii xam nga lu leen neex lañ di ni fii kenn dootu fi jaar rek kenn dootu tourné man anyway kii moom su faasam bi tàng na mu dinaa tàng rek non bu abi waaw moom laa mais dañ lay découragé mais buñ découragé xamul tax parce que ñun Sonko yu ñor mais nañuy waxtaanee comme ni ñu koy waxante ñuy teey di informer juste et vrai parce que ñun li ñu nekk mbiru dëgg la projet bi projet dëgg la ki ko ŋànk nitu dëgg la ku ci dugg denn projet Ousmane Sonko dégg nga borom xam-xam di ko Ousmane Sonko képp ku yàlla mayul nga nekk nitu dëgg képp ku yàlla mayul taw féex nga nekk borom xol bu sell doo ko bëgg te bu la yàlla mayee xol bu sell nga nekk nit taw féex looy dugg ci porte di ci dugal ay fen wala ngay manipuler ay nit du ma manipuler kenn dëgg rek laay partagé Issa Diène démb dafa wax lu am solo mu ne ñii ak ñii dañuy wax yu ñaaw ci tegginewul ci kilifa diine yi mais day assumer responsabilité parce que ñooñu dañ koy def bu ñu leen ko rax la wax mais bokkuñ ñu Pastef mais dañuy askanale seen bopp Ousmane Sonko la ñuy jàppale bu ñu ragal dëgg parce que dëgg moo ñu may dëgg moo tax ñu ne Birame Souleye na démissionné parce que gis nga mbir booy xeex dëgg sama yaay mi ngi seetaan des fois dañuy waxtaan maag sama yaay ci ay mbir mu waxtaan ba mu dugg ci benn monde ma ne ko yaay mu ne am ko génneel monde xam nga tax nga góor a génne monde mu ne am parce que yàlla moo juste te gis nga ni muy defaree ay mbiram da lay fayul lijjantil la ay problème léegi yow boo ci bëggee jul nga ñëw da ngay fayal sa bopp yàlla danaan da ngay ok demal man ma toog di la seetaan mbir yi bu la yàlla di gérer